Kewel Tidiane Faye ay diggante Kewel ak Tidiane diggante Kewel ak Tidiane Faye ndeysaan Provision yéen a ñu fi bàyyi déggal ma loolu ci ginnaaw nee nañ ko na bëre ndax temps baa ngi jeex ndeysaan Kewel Tidiane Faye ginnaaw bañ demee coupure ba ñëwaat ak Kewel ak Tidiane Faye Tidiane daw na topp Kewel a ngi noonu ak Tidiane day ñime contact mais Kewel contact bi des na dafa entraîné noonu rek mais contactul yaa wax loolu lamba la alxuraan laa la waatal du deñ parce que koolal Kewel moo gën a nekk xale moo gën a nekk booy Kewel war ko góor mu tooñ mu dugal ko droite bu bëggee contact mu contact bu bëggee xeex mu xeex ndax bëre xale fas xale jabar xale mais est-ce que yoon la ñu bëri combat bu yàggee ni ñoom ñaar waaw bëri est-ce que yoon la ñu bëri ñaari 15 du yoon parce que Kewel jox na ko àqam man bu ma doon supporter Kewel et Kewel li mu war a def lépp def na ko parce que doone Kewel teeyul tey du teey na ba pare mais tey da kaa nar a may mais fii combat bi fi mu toll moom ngay jël sa matuwaay def fi jaloore te moom amaat na combat le 14 août digganteem ak loolu lay sóor parce que lii combat bi Kewel musul bëree nii Kewel musul bëree nii diggante Tidiane ak Kewel ndeysaan arbitre soufflé waat na combat bi ba tey dañuy dellu si waat ndeysaan Tidiane Faye ngi noonu waa mais lii lan la Tidiane Faye ngay cëpp cëppi topp Kewel la ilaha illallah Tidiane Faye Kewel professeur ak Kewel ndeysaan ndeysaan Kewel Tidiane Kewel Tidiane Faye diggante Kewel ak Tidiane Kewel Tidiane Faye Tidiane Faye Kewel Kewel Tidiane Faye Kewel Tidiane Faye diggante Kewel arbitre soufflé waat na ñoom ñaar ñëpp ñoom ñaar la ilaha illallah lamb ja jeex na xeex bi la topp wala li mu bëri moo di juum parce que ñun xam nañ ne Kewel entraîné na boo ko gisee da ngay xam ne Kewel mi pare na mais contact bi si Kewel moo des boo bëggee dégg dëgg parce que war nañ bu ñu ko woowee si contact mu wuyu bu ko woowee si xeex mu wuyu parce que moo gën a nekk xale
dëgg neexul lamb nekkatul si ay match nul. léegi match nul bi comme arrangé. match nul bi c'est Tidiane Faye la arrangé Tidiane Faye moo doon maye passement jox ko chance ne ko sangul moom nanguwul a sangu mu tëjaat chance am ñibbi c'est ça le problème. am nga xar. amaguma xar neel fan si lambaloog daa war a am xar. waaw mbiskit nag du dem ci soos mais mburu ñaar lay bañ. ku tàmmul tàllal loxo. sëñ bi sëñ Saliou am na lu ne. naa ko am xar. jërëjëf xoolal bu ma neexoon ku ma dénk. mais yàlla daa def dama am yoo xam ne dund ña tool ya. di ma woo yow la ñuy déglu. ñooñu ñoo tax may rayante. te ñoom ñëpp dinañ dégg dëgg. yal na sa jàmm dëgg